الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه ذوي الهدى والمكارم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما دام العرش وسكناته والفلك وحركاته. soppay alquraan yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci tafsir quraan bi ngeen di am ci weeru koor wi di ko am ci jamono bii te RIP TV di leen ko wan waaye RIP FM di leen ko jox ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñëwaat nañu fi ngeen ànd jeeg seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Guèye di ñaan yàlla seen taxawaay ci rajo bi yàlla na ko yàlla jëme kanam. di leen nuyu bu baax di nuyu kilifa ga nga xam ne mooy directeur exécutif bu kër ga ñaan yàlla moom it yàlla dolli leen muy Leyti Ndiaye ak Pape Mali Ba fa tabarakallahu gannaaw bu ñu nuyoo soppee alxuraan yëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ñi di ñaan yàlla may ñu wér ak wérle ak tal ak dal di ñaan yàlla réew mii di Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm yàlla yàlla jàmmal réew mi jàmmal ñooñu réew mi jàmmal ñi ko dëkkoo ak feebar bii nga xam ne mu ngi fi yàlla na ko fi yàlla jëlee ba mu jeex takk ci réew mi ak mbooleem adduna bi yàlla na fi yàlla jëlee virus bii nga xam ne mu ngi jaaxal di lëmbee adduna waaye jaaxalul yàlla ndax bindee fa mu yàlla rek yàllaa ko bind yàlla mi ko fi indi saa yu ko neexee rek mu jëlee ko fi kon yàlla na ko fi yàlla jëlee mu bàyyi ñu ak suñu tal ak suñu dal fi ñu mujjoon di jàng ñu mujjoon jàng fi yàlla suma borom doon wax daan ci wàllu nàmpal fi mu doon wax naan jigéen ñi ñoom soxna yi waajur yi jigéen ñi ñoo war a nàmpal seen doom yi kon nag bu fekkee ne mënoo ko nàmpal nga wut ku la ko nàmpal tamit dara nekku ci waaye bu dee da ngeen tàggoo sëy nekkatu fa yow góor gi yaa war a nàmpal sa doom ci naka bu dee ndeyam ma koy nàmpal xamal ne yaa war a war yow la yàlla gàcc lépp lu war ci dundam ak koddaayam ba muy fere te jigéen ñoo ñi nàmpal nag nañu xam ni yàlla mi tudd fii ween ne nañu nàmpal ci ween nàmpal boobu ñuy def ci ween niruwul ak beneen nàmpal bu ñuy def ci meew mu manti doon kon soxna yi nañu góorgóorlu nàmpal xale yi te di leen jox seen ween ñu nàmp ko ba waxtu bi ñu war a fere ñu bañ leen di yàkkamti di leen jox beneen meew nef di leen ci fekk wala leneen di leen ci fekk li yàlla wax bu ñu ko defee rek nef sax du am waaw incha allahu taala suñ ci demee nag bu juboo ci wàllu fer fañ dëppoo ne mën nañu fere xale bi ndax mën na dund rek foofu dana baax léegi nag tey ñu war a tàmbalee ci walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 ñooñu mooy ñi nga xam ne dañu dund ci àdduna ba seen dund jeex ñu bàyyi fi ay soxna yooyu la yàlla wax ci alquran ne dañu war a muñandeku lu ñu wax idda ñeenti weer ak fukki fan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين غانيا خمنا يتوفون دنيو فاتو منكم تين ويذرون تنيو باي أزواجا أي سخنة يتربصن نيو منينكو بأنفسهن تسن بوب بني دوغوتي بن سي jamono yooyu 4 ashhurin ñeenti weer yu mat sëkk wa 10 ak fukki fan
fa ida balagna nem jot nañu fa ida balagna ajalahunna buñ demee ba nga xam ne ñeenti weer yooyu ak fukki fan demee ba jot dig bi nga xam ne mooy li ñu leen appaloon suñ ci yeggee nag fala junaha aleykum bàkkaar waru leen yéen kilifa yi fii ma faal na ca la ñuy def fi anfusin na ci seen bopp bil maarufi ci bil maarufi ci loo xam ne dëppoo nag sharia yeena bu ñu demee ba toog ñeenti weer ak fukki fan kilifa yi nag ngeen ne leen léegi nag pare ngeen jamono yooyu lépp luy taar ci ñeenti weer yi ak fukki fan duñu ko def lépp luy wane taar seen bopp duñu ko def yiw gi ñu leen xamee woon lañu yokk yiw gi ak boole ko di bañ a wane taar di bañ a wax ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo feebar ci seen xol yi yenn góor yi bu ñu wax ak ñenn ñi nañ toog liggéey seen liggéey bu fekkee tamit ne toog boobu mënu la ñàkk il faut ñu génn suñuy génne ku leen xool te nañuy génne nga xam ne kii de jigéen la boo xam ne dafay teññi mu dox ci farataam dikkiwaat ci kër gi lu jëm ci wàllu njaboot gi jëm ci wàllu boppam comme amul ku ko doxal dana dagal waaye nag wàllu temps rek wàllu diw ak wàllu yooyu yëpp bu mu ko def su àpp bi jeexee nag dagal na léegi daal di def lañ ko xamee woon ci taar mu defaruwaat def taaru jigéen biñ ko xamee woon muy def su boobaa kilifa yi amuñ ci bàkkaar waruñ ko tere nañ ko bàyyi léegi nag jamono boobu ndax keneen su ko soxlaa war ko mën a laaj jaar fa mu war a jaar mu nekk soxna waaye taar yooyu mu def nag lépp luy taar mu ànd ak sharia mooy bil maarufi waxuñ mu def loo xam ne da koy def nii rek nga xam ne léegi wax nañ ko lu la neex nga def demeewul noonu ne def lu dëppoog sharia wallahu yàlla nag xabiiru aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf wala junaha den bàkkaar aleykum di war leen fii ma ci la nga xam ne arradtum bàkkaar waru leen ci la nga xam ne gaaral ngeen ko bihi ci ay kaddu min xitbati nisaa ci laala moom labat la ci jigéen ñooñu nga xam ne ñoom ñooy teññi kaddu yoo xam ne da ngeen koy wax jëmee ci ñoom am na kaddu yu oyof yoo xam ne bu jëmee ci ñoom du kaddu gu wéral ne da ngay bëgg a ngoroog ak moom su boobaa sharia dana ko nangu innaka la jamila nga ne ko xam naa ne de dem nga foo dem na de waaye de ndaw nga yow de fi mu toll nii yaa ngi sa digg taa amul benn góor boo xam ne de dana la bañ waaw benn góor du la bañ léegi waaw innaki la jamila wa man yajid mithlaki tamit du la bañ wa rubba raghibin fiiki ak bëri ñu la bëgg fi nga toll nii yëpp ay kaddu la yoo xam ne du kaddu yëpp ngay tegaloo waaye benn bu ci nekk mën nga ci dem lu toll nii de góor ñi la bëgg de bari na waaw góor ñi la bëgg moom bari na de te yow moomu góor ñi la bëgg bari na yow moomu ci nga bokk yow moomu ci nga bokk yow mi naan góor ñi la bëgg bari na waaw kon moom dina xam rek li nga junj comme xam na ko foofu boo fa yemee doy na waaye nag dafay bañ nga dépassé loolu di bind ay message guddi whatsapp suba whatsapp ngoon te mu nekk teññi xaram na dafa xaram nekk teññi ngay def say whatsapp def say message di ko yónnee te mu nekk ci biir teññi loolu dafa xaram waaw yooyu la wax nii moo tax yàlla ne wala junaha aleykum fi ma aradtum bihi min xitbati nisaai bàkkaar du leen war ci li ngeen di gaaral ci kàddu yoo xam ne yeneen ko jëmale ci wàllu labat ak jigéen ñi awaknantum wala ngeen denc ko ci seen xol fi ayunikum ci seeni biir xol nga xam ne li ngay xaar ba ne moo daal kii daal suy jeexal te ñi mi man dinaa ko tàgg mais sa xol nga ko wax dagan na awaknantum fi anfusikum buy jeexal daal kenn du ma ci njëkk
waaw fa ngay dem ci bool yi léeg-léeg nga ne ko yaa ngi joxe saabu nit ñi joxe ñaar fukk ak maanaam ñaar téeméer rek téeméer nga joxe saabu 100 000 francs jënd saabu moom xam na li nga bëgg ndax 100 000 francs boobu saabu rek nga def ko def dem toog jàpp sa jàpp xaw ma kan waaye yow mi joxe saabu 100 000 francs bu nit noo yooyee da la ne xaaral ba xam borom saabu bi lu mu nar yooyu ay wax la yoo xam ne bu fekkee ni dafa yem nga nëbbu ko sa xol yooyu baax na yooyu may nañ la ko mais waaye nag WhatsApp bi nag bu ci bari message bi bari bu baax dafay arab alima allahu yàlla xam na ne annakum nekk yéen sa tadkurunahunna xel sit ngeen tudd baat boobu di ngeen doon gaaral yàlla mu ne xam naa ne yéen a ko nëbbu xam naa ne da ngeen ko mos a wax moo tax mu daganal leen ko xam ne da ngeen ko mos a wax te yàlla ne kon daganal naa leen ko sa tadkurunahunna walakin nag li fi nekk li nga xam ne moom lay bañ daal mooy laa tuwaa'iduhunna bu leen jox ay rendez-vous sirran ci suuf bu leen dëleen teg ñoom ngoro boo xam ne ci suuf ngay wax naan moom yaa ngi wax ci suuf loo xam ne ku ko dégg xam ne kii de dafay ngoro bu ma kenn jiitu ci yow man yow la laa bëgg man mu ni ma la bëggee war nga ko xam sax kenn bi ma lay jaale war nga xam ne yow laa bëgg bi ma fi ñëwee xam nga ne moos ni ma ñëwee waaw li ma la jox war nga xam tama jox la yaa ngi ngoro léegi boo xaraam la walakin la tuwaa'iduuna sirran du message du kaddu du biral du leen illa an taqulu qawlan ma'rufan xanaa ngeen wax rek wax joo xam ne wax ju yiw la mooy comme wax ji moo xool léegi ne ku mel ni yow de kenn du ko bañ waaw yem fa wala ta'zimu bu leen dogu mukk di fas uqdata nikaahi pasu sëy bu leen fas mukk ab sëy boo xam ne moo noonu la toll ngeen fas ko bu leen ko def bu leen fas mukk ku nekk ci biir teññi bu leen fas foofu ab sëy bu leen fas sëy ci koo xam ne dafa ne ci teññi hatta yablughal kitaabu bu leen fas nee na sëy ci jigéen ñooñu nekk ci teññi tànk teññi ma matul hatta yablughal kitaabu ba bata jotee alkitaabu dele ba ñu bindaloon datu teññi mi ajalahu diggam ba tànk lañu bindoon ne moom mooy lii la weer bii la commencé weer bee lay jeex mooy kitaab bi mooy lañ bindoon ci edd ba tànk loolu jeexagul rek dig boobu jeexagul bul dem ne yaa ngi takk wala yaa ngi fas wala yaa ngi ngoro waalamu xam leen ne anna laa nekk yàlla yaalamu xam na maa fi anfusikum yàlla xam na li nekk ci seen bopp yàlla xam na li nekk ci seen bopp mooy li ngeen dogu yàlla xam na li ngeen dogu di ko wax wala li ngeen def fahdaruhu ngeen wattandiku nag mbugalam yàlla mi ngi ci ragal leen yàlla xam na li ngeen di def li ngeen dogu ci seen xol bi yàlla xam na ko kon nag nëbbu leen ko ba mu jot ngeen feeñal ko bu ngeen ko feeñalee jamono boobu nag attention yàlla mu ne fahdaruhu na ngeen ba moytu ndax sama mbugal mu ngi ci loolu ki dee mu ngi noonu dee te da nga koy fekki te bi mu dee ak léegi yàggagul nga wutu ko këram naan yaa ngi ngoro te ñi mi matagul yàlla mu ne ngeen ma ragal moytu leen ma moytu ba nag mooy ngeen def sama santaane xaar ba te ñi mi jeex lu ngeen di wax ngeen wax ko waala mu ngeen xam ne anna allah nag yàlla gafuru njéggalaakoon la ki xam lii yàlla wax mu wattandiku yàlla moom da koy jéggal xalimu aji lawet la ka koy def ne maa tayit nag damay def nu ma neexee danaa wax bañ xam ne maa bëgg yàlla mu ne xam naa ko de waaye nag xalim la ku lawet la duma la gaaw mbugal waaye danaa la mbugal nag moom boo may tuub ndax yelloo nga mbugalam yàlla waaye yàlla mu ne àkkamtu xalim la dañ ko lawet la moom yàlla léegi mu ngi ci beneen atte ne la junaaha alaykumu bàkkaar waru leen in talaqtumu nisaa bàkkaar waru leen la junaaha lil bàkkaar alaykum ci di war leen
in talaqtumu nisaa ndem fase ngeen soxna yi amul benn bàkkaar di leen wax maa lam tamassuhunna feek laalu leen feek jaxasoo wu leen boo fasee ndaw si tamit dara waru la ci dañ la ko may yàlla dogal na àndu leen sëy bi jeex foofu dara waru fa aw tafridu lahunna farida wala boog ngeen dogalal leen can ne lii moo nekk can li léegi nag bi nekkee can li tamit tudd ngeen can gi ba noppi wala boog yow aw tafridu lahunna farida nga xam ne dogalagu leen ngeen takk soxla si ba noppi daal di dogal can te can gi nag lii la maanaam can gi lii la la dogal ci ñàkka àndoo gi ñàkka sëy bi ngeen daal di tas booba tamit fa taliquwunna bi ism wala mahra fa taliquwunna waaye nag su boobaa fa am loo xam ne da ciy jekk mooy yaa ko fase bi nga ko fasee xëy na loolu la yàlla dogal li jaadu mooy fexeel nga am loo ko yóbbuloo jëlal teraanga boo ko jox nga jox ko takk ndaw si ba pare dara doxu seen diggante rek mu daal di jeex sëy bi yem fa yaakaar ji ca nekkoon ca moom na tax ba nga am loo jël teraanga nga yóbbuloo ko mooy wamatti'uhunna na ngeen leen yóbbuloo ngeen jox leen sa kem kattan daal ci wàllu teraanga loo xam ne danga ko koy may alal muusi xëy na boobu yéen da ngeen takk sëy bi waaye waxagu leen can dara war la gu leen ko da ngeen takkoo noonu rek wala can bi biñ ko dogalee tamit waxaguñ ko dañu waxoon ne daal nañu may sëy bi may nañ sëy bi ba noppi waaye can amagul dara doxagul seen diggante soo ko fasee na nga doxal teraanga seen diggante mooy wa matti'uhunna na ngeen leen jox lu ñu yóbbuloo alal muusi'i nag ñëpp yemuñ ci aji oomal ji ki am doole am man-man na joxe qadruhu kem ni mu toll wa alal muqtiri ki ñàkkit nga xam ne wërsëgam dafa xat na joxe qadruhu kem ni wërsëgam toll mataan bi moom nekkam di yóbbal bil ma'rufi boo xam ne sharia moo leen ko jox moo ko yoonal xaqan mu nekk wareef boo xam ne alal muhsinina day war ci way rafetal ñi ndax bu nekkut xaqan alal muhsinina danga naan rek man dara waruma ci waaye nag sang ni ko yàlla di bindee bu ciy génn nit dana am lu mu ko jox ndax turu may ne la ko rek génn ci noonu dem sang du ko man su ko defee dafay génnewaat dara ne lii moom na ko yóbbaale dafay am fekk sëy ba la koy tas nag mu ngi ci biir waaw la koy tas mu ngi ci biir fekk xamuñ ko ca woon bu ñëwee buy delluwaat ne ñu koy jeexal nañ def teraanga rek kenn ku nekk daal di dem ku ne na nga toll noonu ngay defee bokkut ak beneen bii may waxaat nii alquran wax ko wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna nem fase ngeen soxna yi min qabli an tamassuhunna njëkk ba ngeen laalat leen maanaam fase ngeen soxna si wala yow yaa fase sa soxna wala kële moo fase soxnaam fekk yàlla dogalu gut ngeen sëy bokk benn néeg fanaan waaye nag waxat faradtum lahunna farida dogaloon ngeen ne can bi lii la dana ko may nag
dana ko may nag can 500,000 yàlla nee na faruñu nag sëy faruñu sëy waaye tuddoon nañ ko ba yaakaar a nekk ci nga ñëw ne léegi baal naa ko yeewi naa ko yow yaa ko yeewi chey alquran nee na fa nisfu ma farattumu joxeel 250,000 mooy genn wàllu can bi moom nga war a joxe dafa wuuteeg bi ma jeexal léegi foofu atte bi dafa ni da nga takk ndaw si waaye tudd gu ñu woon can gi ne temps la dañu maye woon rek ne waaw xam naa kon su kilifa yi ñëwee wala boog man dañ ma ko wakkil ne naa maye can bi nag nañu joxe rek 10,000 francs waaye can gi nga xam ne moom la baayam di wax su ñëwee baayam dina ko wax mën naa am nag lay doon mën naa am yëkk lay doon mën naa am nanga lay doon mais tudd guñu ko woon kooku su ñëwee bu doon benn ñaar téeméer di fa joxe woon ñu ne ah sëy bi kat waa ji génn na ci waaye sëy bi jeex na am teraa nga nag jox bokkul ak bii dafa tudd ne temps moo nekk can mais bee tudd guñu ko woon bii tudd nañ ko ba mu leer ne temps mooy can bi te mooy 500,000 wala mu ne 200,000 la woon su boobaa fa nisfu ma farattumu genn wàllu la ngeen canante woon ak moom ngay joxe illa ay yafuuna ndara boo xam ne nag bàyyi ja comme jànq la way jur yi bàyyi ji mooy war a dékku affaire bi illa ay yafuwa ndara ñoom ñu jéggale na non baax na comme daal moom moo ñëwoon bëgg suñ doom après bàyyi na yóbbu xaalisam soxlawuñu xaalis bi soxlawuñu 250,000 na yóbbu baax na illa ay yafuuna bu jéggalee amul problème aw yafuwa alladi bi yadihi uqdatu nikah wala boog côté bi ñoom ñoo dem ba mu yàgg ñu génn ci sëy bi kon bu boobaa dañ koy delloo xaalisam moom it ab sang la moom jëkkër ji mu ne baax na aw yafu alladi bi yadihi uqdatu nikah mu ne waa baax na mu bëggul ñu delloo baax na loolu la leen di wax lu ci nekk rek yàlla nee na bu fekkee ne ñële ñoo baale wala góor gi waroon delloo moo baale yàlla nee na loolu lu baax la ndax wa an taafu bu ngeen jéggale kenn ku nekk daal di jéggale aqrabu lit taqwa moo gën a jegeñ ragal yàlla ndax wala tansawul fadla baynakum bu leen fàtte tamit nag ngëneel yu baax ya nga xam ne baynakum yu baax yi nekkoon seen diggante waaw yu baax yooyu tamit bu ko nit fàttee saa yu tasee sëy du fa nekk daan fay leen ba sa ba alal yu baax yi la ndaw si mosoon defal am na ay guddi bëgg nga ci soxna si am na ay bëccëg jox na la añ boo bégee am na ay bëccëg indil na la añ boo xam ne sonn na ca wala bëccëgal na la wala guddil na la yooyu mu def ci yow ci yu baax alquran nee na bul ko fàtte ak ya xewoon ca ngoro ga ak ya xewoon ca ba muy neex ak ya nga xam ne moo dox ci diggante ba surtout doom baax yooyu nekk seen diggante yàlla mu ne bu leen ko fàttali ko doo laaj alal ci ndaw si doo laaj alal ci ki nga xam ne moom nga tàggoon la tansawul fadla baynakum inna laa nekk yàlla basiirul aji gis la bima taamaluuna ca la nga xam ne moom ngeen di jëf waaw bare na ci loolu mu ngi ci wàllu julli xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin yàlla nee na ngeen wattu wanteeg julli juróomi waaye na ngeen sàmm waxtu julli juróomi na ngeen ko sàmm di ko def ci waxtu wa xaafizu ala salawaati julli juróom na ngeen ko sàmm di ko def ci bopp waxtu bi waaye nag wa salaatul wusta rawatina ba ñuy wax salaatul wusta julli ga nga xam ne mooy julli digg gi na ngeen ko gën a fonk mu mel ni julli yëpp yoo am solo waaye ba ñuy wax salaatul wusta nag te xàmmee wuñu ko moo gën a am solo wa qumu lillahi qaanitiin yàlla dafa ne julli yëpp farata la waaye nag julli juróom moom benn waxtu la boo xam ne mu ngi ci biir julli juróom yi benn boo xam ne nee nañ tàkkusaan mooy salaatu wusta ñii ne
suba la bu mu ci manti doom boo sàmmee waxtu yëpp di ko sàmm boo sàmmee waxtu yëpp boo boobaa yaa ngi yóbbaale salaatul wusta waaye boo jullee tey benn subaa nga bàyyi benn da nga bàyyi bi yàlla gën a fonk te xàmmee woo ko kon yóbbul yëpp nga julli leen fonkal waxtu yëpp bul fonk benn heure rek fonkal heure yëpp la bëgg yàlla dafa bëgg yu baaxam yëpp da ko denc waaw nitu yàlla yi dafa bari te xàmmee woo leen soo ormaalee nitu yàlla yi bur nga ormaal leen ormaale doomu aadama yëpp daa yóbbaale nitu yàlla yi si biir benn waaye jógoon na ne mu ngi bind lim xam ci ay waliyu dem ci borom buti bi de ko jaay ma këyit ak big mu jox ko këyit ak big mu dem mu ne ko kaay mu ne ko boo demee da nga ma bindaale mu daanu da nga ma bindaale ne ko moom borom buti bi moom ci waliyu la bokk te moo xamu ko kon yàlla dafa bëgg ñu xorbaal nit ñi ñëpp am na benn waxtu boo xam ne mi ngi ci aljuma mooy heure la boo xam ne lu ci nit ñaan yàlla lu ci nit ñaan yàlla nangul ko ci ay yiw yàlla nëbb ko nag heure bi xamuñ kañ la heure bu ne ñu di ko fonk heure bu ne ñu di ko màggal di jàng aljuma heure jumaa jalaag heure xutba balaag ba ci heure xadaratu jumaa bi laag yëpp ñuy fonk rek waaye fonkal aljuma ji yëpp rek incha allahu da nga dajee heure bi nga xam ne lu kii nit ñaan mu nangu yàllay defee noonu mooy jël yu baaxam yi di ko nëbbu ba kenn du leen mën a xam waaw kon ñii ne ñu salaatu al nabi la ñii ne julli jumaa la ñii ne julli niiw la ñii ne julli ayet la ñii ne benn la ci waxtu julli juróomi ala kulli xaal yàlla mel noonu kon nee na xaafidu na ngeen wattu wante atful xaas la alal aam dafa ataf waxtu boobu ci biir waxtu yi waaye mu ngi ci biir waxtu yi xaafidu na ngeen wattu wante na ngeen sàmm ala salaatul wusta julli juróomi di ko joxee ca waxtu wa salaatul wusta na ngeen di julli bi ñuy wax salaatul wusta wa quumu ngeen taxaw qaanitiina di way jaam di way topp lillahi ñeel yàlla wa quumu lillahi qaanitiin fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa in xiftum mu ngeen ragalee fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan nee na fa in xiftum nem ragal ngeen seeni noon ba mun leen julli fa rijaalan na ngeen julli di way dox bu ngeen ragalee ay noon yu ngeen xareel dox leen di julli aw rukbaanan wala ngeen di nekk ci kaw gawar yi di julli fa ida amintu bu ngeen demee ba wóolu nag seen bopp wóolu noon yi fadkurullaha na ngeen julli nag kama allamakum na ngeen julli ni ki yàlla xamale leen ko ma lam takunu taalamuuna ba ngeen nekkutee woon di ko xam mooy inna salata kanat ala almuminina kitaaba mawqutan walladina yutawaffawna minkum nag gaa ñi nga xam ne maa ngi dem ci benn aaya rek jeexal suñu bindu tey bi mooy walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan gaa ñi nga xam ne dañu faatu ci yéen bàyyi ay soxna aay bi dañ ko folli wasiyatun dénkaane bi nga xam ne moom moo war ci ñoom li azwaajihim ñeel na seeni jëkkër maanaam ay dénkaane lañ ci seeni jëkkër ñu jox leen dëkkuwaay jox leen dund mataan yóbbal ilal xawli ba ci déwén sa teññi booba teññi at boo amoon mais lii dañ na léegi amatul waaye alquran dañ koy dafa am aay yu nasxu rek di ko fi bàyyi teññim at la woon xayra ixrajin aw xayra ixrajin du ñu génn kër gi dañ fay nekk ba déwén bi jot fa in xaraja nem génn nañ fala junaha aleykum bàkkaar waru leen fi ma faal na ci la ñu def fi anfusina ci seen bopp mi maarufin ci yiw bu dëppoog sharia wallahu yàlla azizun aji not la ci nguuram hakimu aji xereen la ci njëfteefam aay bi folli nañ ko wali mutallaqaat ñeen na ñi ñu fase mataaun yóbbal bil maarufi ci yiw boo xam ne képp ku fase jigéen na am loo ko yóbbuloo xaqan mu nekk wareef boo xam ne nag jaadu na alal muttaqina ci way ragal ñi yàlla nañ ko def képp ku fase jigéen waroo ko bàyyi noonu mu dem kazalika naka noonu yubayyinu la ñuy leerale allahu yàlla
lëkkum ñeel leen aayaat yi ay kaawteefam laallakum mbés la yéen taqiluuna ngeen di way xellu sadaqallaahu al-aziim. suñu borom nee na ku fase jigéen wa na nga am jom na nga am xorma am loo ko yóbbuloo nger fa muy toog di xaar keneen di ko war a soxla yaa ngi koy gàllankoor. kon bul fase jigéen rek ne ko jógal dem noonu toroxal jigéen mu ne ñi ragal yàlla de duñ ko def. yàlla mu ne maa ngi biral ay nger ngeen mën a wattandiku borom xel yi mën a jëfandikoo li yàlla wax. kon mbokk yi seen tafsiru Qur'an mi ngi yem foofu di leen sant di leen gërëm ñaan yàlla mu am tawfiq mu defal ñu ko defal leen ko liñ fi wax yëpp bu jubee yal na yàlla boole ñu tiyaa boobu suñ juumee yal na yàlla jéggal. ki nekkoon ci kaddu gi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Gueye wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.